مولده معسم مبارك محترم تعصيمه ينعتم على ذوي التقدم. na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii ka nekk na ci yow dhahabi samak dem, fii ka nekk na ci yow iyaabi samak dellusi, bilaxtiraabi ci ludut ak tumuranke làkk ci yow daal la nekk intima yi samak askanoo. dem nga ma doon dem ca géej ga ak ñëw ga lépp liggéeyal la rek moo ko taxoon a jóg, wala boog dem nga ma doon dem ca yàlla suñ borom subhanahu wa taala ak dellu si ga yépp ci yow lay jaare sallallahu alayhi wa sallam, moom moo xam lam ca jublu. nee na ko daal samak dem ak samak dikk yépp ci yow lay doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag lu mu ci mën a doon ak tumuranke du ci am, ndax fu ma jëm ñoo ngi ànd te yow ko ànd ak yow du tumuranke. rafiqi kitaabullahi wal mustafa nabi, ci yow it laay askanoo jëm. bu fekkee nit ñi am na fu ñuy askanoo di askanoo seeni ndey wala seeni baay wala feneen, man ci yonent bi rek laay askanoo, foofu laay jëm. zaxta soril nga ci coobare yàlla aabi sama ayib ak sama sikk, xuppa dégg nga peeg nga muy aar nga janaa bi sama wàll sama wet, bila ka a bin ci lu njàqare wala haba yi du caaginu yàquk jëf. musal nga ma ci mboolem jikko yi ñaaw yeeg ayib yeeg lépp lu mën a yàq sama wàll rek yaa ma ci aar ci coobare suñ borom subhanahu wa taala. te kat andut ak genn xeetu njàqare wala jëf ju yàqu. jàngoon nañ ci alquran fa ja'alnaahu haba'an mansura wa qadimna ila ma amilu min amal fa ja'alnaahu haba'an mansura. yéefari seen jëf yi ñu jëf yépp dañ koy jëf ba sonn, buñ demee yàlla def ko comme pënd bu ñu wesaare rek, ndax amul njariñ. jëf ju amul xaqiida amul pas-pas dara baaxu ja. la sëñ Musaa Ka waxoon ku ñaw te fosoo wëñ nga ñaw ga day jagadi, maanaam boo roccee rek lépp day dem. kon tukki boobee ak ñëw gi yàlla dogal na nga faral ma ci mboolem samay sikk, aaral ma ci samay wàll ci loo xam ne yàquk jëf amu ci loo xam ne àndut ak njàqare. yaa xayra maaxi woo naa la yow ngën ji aji far kéefër, maxaa joj far na junaahi samay tooñaange, maal misaahi ànd ak samam pox sama muurant lañu tudd almisaax mooy kaf waxta sibaay ci waxtu ndaw ga. yow yàlla yow mi nga xam ne ci yàlla la jaare di far kéefër ak bokkaale ak weddi, yow day yaa ma faral tooñaange ya ma daa def yépp yaa ko effacé. ànd ak jamono ya may nekk xale day foom ma daa def nga xam ne am foomam daanaka yàlla nee na wa maa xalaqna as-samaa wal arda wa maa baynahuma dégg nga laa'iban ak wa maa baynahuma baatila. li nekk ci diggante asamaan suuf amul dara lu fi yàlla bind ngir am pox. ne na kon nag muurante ma doon def ca jamonoy ndaw ga loolu te mu nuru lu amul njariñ dëgg la doonte gone xamul dara, waaye loolu lépp yaa ma ko effacé ba lépp mujj sama lépp nekk tuyaaba. anta yow day xabibi yaay sama soppe, yaa man yow ki nga xam ne xubiya mayees na ko bii ci man bila uyubi ci lu dul ayib wala sibaayi te du ànd ak jënd wala ak jaay. yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow yaay ki nga xam ne yaay sama xarit, yow yaay ki nga xam ne yàlla moo ma la jox. maanaam daa waxoon feneen ne yonent bi moo sàkk woon ci suñ borom ne ko jox ma Sëriñ Tuubaa mu di ma liggéeyal, yàlla jox ko. raama rasulullahi min ilahi kawni xadimuhu wa abdillahi, yonent bi ko sàkk woon ma mujj doon ko. kon nag yàlla moo ma la jox ngir ma di la liggéeyal liggéey bu set boo xam ne amul jenn ayib wala seen sikk wala seen gàcca gu ciy ànd. yaa xayra waaxi woo naa la yow ngën gi aji sàmm min waa. yaa xayra waaxi woo naa la yow ngën gi aji wattu ma waa wattu na. yaa xayra waaxi woo naa la yow ngën gi aji sàmm,
yaa xayra daa'i woo naa yow ngën gi aji woote li si samaay jëm ci yàlla mi borom asamaan. yow mi nga xam ne kuy sàmm yaa ko dàq sàmm ay cëram ak sàmm la ko yàlla sàmmloo. yow mi nga xam ne képp kuy wattu yaa ko dàq wattu. yow mi nga xam ne ñi woote jëm ci yàlla bari nañ waaye ñoom ñëpp yaa leen gën ci yonante ak nit ñu baax ñi. ñetti baat yi muy waa ak raa ak daa yëpp ay fi'al lañu yoo xam ne seenu mujj dafa ràgge alif ñëpp mu tëgg leen def leen ismu fa'il mu nekk waa'in min waa gi firi ci waa wattu na ak raa gi nga xam ne day firi sàmm na mu def raa'in aji sàmm ak daa gi firi woote na wala ñaan na mu def daa'in mu nekk aji ñaan ñëpp nekk dégg nga ismu fa'il loolu ñuy jàng naxwu la yitteel. mboolem ñiy sàmm ak ñiy wattu ak ñiy woote jëm ci yàlla ñëpp boo leen boole yaay seen kilifa yaay ka ca gën yàlla noonu yàlla boole defal tawfiq. salla alayka biman ladayka musnin alayka inda rimaa'i. sëriñ bi ba mu tuddee yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi nag mu julli ci moom ñaanal ko ni ko alxuraan santaane woon moo ne ko salla yàlla na dolli xéewal alayka ci yow bi man ànd ak ña nga xam ne la dayka nekk nañ fi yow kan mooy dolli ci yow xéewal musnin yàlla ma nga xam ne mooy aji tagg ja alayka ci yow yonante bi inda rima yi fa sànni ga saa borom subhaanahu wa taala yàlla na def ci yow salaatu salaamu def ko ci ñi nga xam ne ñoo ànd ak yow muy saxaaba yi ak sa waa kër yàlla mi nga xam ne keroog ba nga sànnee tibb ab tib ci xeer wala ci suuf sànni ko yéefar ya amul benn yéefar lu dul ne am na fepp suuf wala aw doj wu ndaw dal na ca kawam yóbbaale aw fitam def ci moom ak tiit yonent bi ne julli ñi songu leen ngeen jekkali leen jullit ñi songu leen suñ borom daal di wax ci alxuraan ne ko wama ramayta is ramayta walakinna allaha rama boobee nga sànnee day du yow yaa sànni woon waaye ca dëgg-dëgg yàlla moo dugal kàttanam ci sa sànni googee moo tax sa sànni googee am doole joojee mu amoon noonu rek la demee moo tax nag yàlla moom mi nga xam ne moo la tagg nag ci alxuraan war ne la damaa àndoon ak yow ci ba ngay sànni roof la sama kàttan moo def loole yàlla moomee maa ngi ñaan mu def ci yow salaatu salaamu sallama yàlla na musal na ngay jiital sallama ci alayka sallama yàlla na dollee musal alayka ci yow yonent bi wa karrama wala boog dëban ba faawu wa karrama te mu dolli la tedd nga ku lay dolli tedd nga mu ne man yàlla mi nga xam ne azama màggal na bi ka ci sa daraja ahla ihtimaa i ñooñ tànn ga ña nga xam ne saa borom moo leen tànn ña nga xam ne yàlla moo leen tànn yàlla jagleel leen ñooñee te yàlla mi ngi ko defee ci sa daraja tabarkàlla maa ngi ñaan yàlla moomee def loolu yàlla moomee yëkkati ay nit tànn ay nit may leen ay daraja yàlla ci sa daraja yàlla moomee maa ngi koy ñaan yàlla na la doolee teral yàlla na doolee def ak wóolu ci yow aquudu danaa wommate yow yonent bi bika ci yow ufiiru danaa jariñee bika ci yow yaa man yow yonent bi nga xam ne yesoodu da nga sang sow istifaay waram tànn ga ña nga xam ne yàlla moo leen tànn ba léegi rek al istifaawu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam man day su may jariñ kenn wala su may wommat kenn dama koy defee ci sa barke di koy defee ci sa daraja rek koo mën a tërbiye wala ma koy jariñ dama koy defee ci sa daraja yow mi nga xam ne nit ña yàlla tànn yow yaa leen sang yaa man yow mi nga yesuut da nga sang saw istifaay borom jagle ya borom tànneef ya sawil xuqóoli dana wommat worom xel ya naxja rasooli teg leen ci yoonu yonent bi maahil xufóoli yonent bi aji far ak càggan maahil xafaay yonent bi aji far ak nëbbu wala ak réer mu ne ñooñu kat su ma leen di wommat ña nga xamee ne ñoo ci am ay xel bëgg lu baax ñooñu rek laay mën a womat ndax ña amul xel moom dañuy bañ dana ko wax ci kanam su ma leen womatee nag du womatuma leen di leen jëmee ci man waaye dama leen di womat di leen teg ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nga xam ne mooy tërbiyee nit ba nit ki bàyyi lépp luy ak càggante yonent bi nga xam ne moo mën a defar nit ba nga xamee dana ko jëlee ci ak réer andi ko ci ak xam akuk yeewu zawi zaka yi warom yeewu ya warom ñaw ña
ñi may womat mooy ñi nga xam ne yàlla da leen may ak ñaw ñu xàmme lu baax ak lu bon. lisil bahaa maa ngi leen womat jëme leen ci yonent bi bay borom taar ba. maahil xafaa yi kay aji far ak réer maahil xataa yi jéggal ñu kay aji far njuumte maahil jafaa yi kay aji far ak béccingal muy ak wane ginnaaw. maa ngi womate waaye nam waxoon ne borom xel yi nee na borom xel yi nga xam ne dañ caa boole am ak yeewu nee na ñooñu ñooy ñëw wuyu si. maa ngi leen di womat jëmaleen ci yonent bi nga xam ne mooy borom mbég mi di borom taar bi. yonent bi nga xamee ne mooy tërbiye nit ba mu bàyyi njuumte. yonent bi nga xam ne moo ñuy musal ci ña nga xam ne dañoo woon ginnaaw béccingal ñu yàlla ci darajaam la ñuy musale. daaka almutaau daaka shujaau bihi yuraau dawul ibaa'i. yonent bi lay junju waxoon ne na da koy junju ne daaka kookee may wax almutaau mooy aji topp ja yàlla tañ koy topp moom. daaka kookee may wax ashujaau mooy jàmbaar ja. yuraaxu def na tiital dawul ibaa yi borom bañ yi ñi nga xam dañoo nangulul yàlla bihi ci barkeem. mboolem yéefar yi mboolem noon yi nga xam ne ñoo doon topp sëriñ bi bëgg koo sonal ci barke bi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci lañ leen tiitale ba ñu mujj ragal ko lool di ko wattandiku. kookee nag mooy jàmbaar ja mooy ki nga xam ne daa topp yàlla santaane ñu topp ko moom. alxuraan sax neewoon na bu ngeen ko toppee moom yonent bi rek man topp ngeen ma. bu ngeen toppee yonent bi rek man topp ngeen ma. may yutii rasula faqad ataa allaha ku ko topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek man yàlla topp nga ma. waxoon na tamit ne yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam mboolem ku wax ne sopp nabi la waxal ñi wax ne ñoom ay sopp nabi lañu say fans lañu dañ laa bëgg mu ne damaa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee la ñooñu ne leen bu dee li ñu wax dëgg la nañ ko firndee la di la topp ku sopp rek day topp. kon nag mu mel ne bu dee nun moom léeg-léeg sopp maam jaara sopp sëñ nangam sëñ fàllu sopp sëriñ bu mën a doon wala nit ku baax bu mën a doon wala saxaaba bu mën a doon te wax dëgg yàlla ku xool kooka lam nekkee woon xool la nga nekk mu xaw a doy waar kon yàlla wane na ne sopp googa moom des na kon sopp topp moo cay tegu. neel nit ñi bu fekkee ca dëgg-dëgg ay sopp nabi lañu ne leen nañ la topp ci li ngay jàngale. kon kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne zaaka kookee al waliyu mooy xejju bi yàlla ba. zaaka kookee an najiyu mooy kay déyaale ak yàlla aji déyaale ji ak boroomam. zaaka kookee as safiyu mooy aji sell ja zul ijtibaay kadi boromuk tànn ka yàlla tànn teg ko ne ber ko. mooy xejjub yàlla bi jiitu ñëpp mooy ki suñ borom di waxal lépp lu xew rek suñ borom ne ko doxeel nii waxe ci ne mooy ki gën a sell moom la yàlla tànn. zaaka kookee alxasibu mooy aji am ja ngor. zaaka kookee an nasibu mooy aji yëkkatiku ja aw askan. zaaka kookee al ajibu mooy aji yéeme ja baadil xibaay kay aji feeñal ay may. nee na ku am ngor gi noonu nasibun xasibun waxoon na ko ca muqaddamaat ba. ku am ngor la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax bam jekkoo ay noonam ñu toog ñoom ñëpp ñoom ñu ko daa xeex ne lot tiit lool jàq lool yonent bi geesu ne leen lu ngeen defee ne moom laa leen def ñu ko wax dëgg yàlla lu baax rek lañ xam ci yow saw askanit ña nga bokk say maam ñëpp ñu baax lañu. yonent bi nee na dem leen goreel naa leen bàyyi naa leen ngeen dem bàyyi naa leen ngeen dem idhabu fa antum at-turaqa dem leen jéggal naa leen. kooku mooy borom ngor koo xam ne bam la jekkoo dalaa bëgg a rey yow nga jekk ko bàyyi ko mu dem. ku foor aw askan la bu ñu doon xool ci wàllu askan di ca tedd moom bokk na ca fa ca gën a tedd waaye nag yàlla da koo tànnal lu gën a tedd loola muy ay jikko ci la ñuy gën a kawe ci la ñuy gën a yëkkati koo. ku kiimaan la woon te yàlla moo ko jox kiimaan yi ku mënoon a maye la ci zahir waaye mën a may wàllu yàlla yi ci wàllu baatin. waxu moom yonent bi an nafiisu mooy aji riis ja mooy aji gànjaru ja mooy ku am valeur.
fala taxiisoo sëñ Tuubaa nee na bu leen koo tëkkaleeg yeneen nit ñu baax ñi sëñ Tuubaa nee fala taxiisoo bu leen ko gam-gamle ak yeneen nit ñu baax ñi waxoo moom yonante bi ar raisu mooy kilifa ga lil anbiya yi ñeel yonante yi nee na mooy kuris ki nga xam ne amul moroom amul ndend moom yonante bi salaa salaam la ko yàlla jox moom rek la ko jox bàyyi leen di ko tëkkaleeg ñeneen ñi day bari ñoo xam ne dañ koy tëkkale lool léeg-léeg sax nga gis ko bokk ci sëñ bi di ko tëkkaleeg sëñ bi mel na daal da leen a bëgg a tabarkalla di leen comparer naan kii gën ak nangam wax dëgg yàlla te yow loolu sa yónnewu ci yow lañ la def la mooy dem jàngi ngeen nga xam sa diine waaye da ngay gis rek ok ne ci nangam sëñ bee def nii sëñ bee def nangam waxoon na ko fala taxiisu bni abdillahi bil fudala waxoon na ko mel na ne ñor na ko lool waxoon na ko ci ra'iya ba nee na waat fii fala taxiisu bu leen koo tëkkaleeg kenn dégg nga yonent yi sax bu leen ko tëkkaleeg ñoom ndax moom mooy seen kilifa sallallahu alayhi wa sallam cay buñ doon dégg li muy wax